xam ci bi muy dund ndax kuy dund bo gisé lu nara yakku da ca taxaw waye kilifa deug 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 bala ñu ko xam mu sango suuf wa ndax bu boba yak kat yépp dañuy jot ni bala ndaw ñe am doole ma tecc limu tabaxoon yépp ta ku nek xam na ni intention bobu jidna gannaawam wante nek yalla defu ci tawfiq lolu moy wane martaban ci walu yalla moy wane hikmam ci walu xam xam ta nak ñaar yoy rek mo len taxajuk fa tabarakallahu ñew tew ci fi tay ci ndigalal kilifa yep nak kon ni ko papa khalifa badian waxe gannaaw lolu itam ñu nuyu itam membre dairatul abrar yep nuy goor ñi nuy jigen ñi tabarakallah di len encourager itam bu baaxa baax e yalla ngi dogal itam man amuma won sax intention ñew tew ci ci gamu bi ndax buma ñewé dama dem gisé Serigne Abdoulaye Di si ma waxtaan ak mom maniko man dal Serigne bi dafa am luma xawa jaaxal ma bëggoon ci waxtaan ak yow defal la ci ay proposition mu deglu ma maniko dafa melni nit ñi sen ñaka xamné mu ngi jëm ci di ñu tekkale man ak Mustafa maniko tan lolu bok na ci li taxone ma sori maniko nak la tax ma jegen si ci mom la parce que moma fekk Paris ni ma dal lo fi meuna def nit ñe ñom ñu ngay bëgga dé kon nak ma ngi lay ñaan ci suma digënté ak yow nga bayiko té nga ñew maniko amna jangoro buma fa bayyi won dé bu fekkénté ni wërna man la ñew waye fi yeug wërul nak bay bo bayyi ma tok fi mo gën ko bayil ma tok fi mo gem ni la nak yalla def na sutura lu ci lendemon ta jaaxal la mu ngi leer ci legi maniko kon nak dana ñew samedi yalla dogal samedi ma ñew bamay ñew itam ma ngek sama liste liste bo xamni kep ku ci jëfëndiku lo warul jëfëndiku def na la ci yalla ngi dogal itam def na ci enquête ba amna certitude ci ni amna ci ñu nga xamni ndekete sen bakkan mo len bayyi ci kër gi ne sen papa bayyi wu len parce que amna lo xamni ku koy xalaat papa nekatul ci yow def na len ci liste mom xamna ko man xamna wa li wor bo wor dal moy kep kuñu ci dajelati ci mbedd ta nga nek ci liste bobu buñu la ñëkke seen bala ño dajé daanu jàpp non rek la ton ka nak kër gi mom man ngeena nek nak suñu bokk talibé waye amna ñeneen ñu ñukoy jangal amna ñeneen ñu ñukoy jangal watax maniko dal dama ñew tay pour défal la proposition proposition bi modi comme nit ñi seen xamé éggagul ci ñu xamni ñun ñaar ñaari cheikh lañ ñoo bokk sergi ci bir hadara bi
lumuy buñu tantalé fi Mustapha bu ëllëgé ñu tantal ma fa lé nit ñi nekk ñi pour Mansour ñi pour Mustapha moi je préfère m'abstenir. Dox ko sama ngant pour guddi tay mu nangul ma ani ko nak defana ni da gum keur gi service bi dafa bari ta tol yi tam ci service keur gi la man dal dama beggone ngeen ñaanal ma rek ma delu ci tol ya ku bay intéressé nga fekk ma ku bay intéressé nga fekk ma parce que itam keur gi amna mustawa buñu egg ci walu xam xam bu nga xamni tank egguñ fa ci walu mad liñu bëgg réalité ci Sénégal duñu ko man